dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd beeg ñun ci AGT News dal leen ak jàmm. am nañ mbégte ak kontaante lool di waxtaanee saa su nekk lu gën a fës ci réew mi. tey nag benn jàngat la ñuy def jëmale ko ci suñ mbokku sénégalais bii ñuy woowee Serigne Saliou Ndoye. Serigne Saliou Ndoye dafa nekk fële ca États-Unis mu am fay jafe-jafe ñu ngi gis ñëpp di ko partager sénégalais yëpp di woote à ce que nañu ko jàppale ndax waa ji ku sell la nattu moo dal ci kawam ana naka la fa demee moom Serigne Saliou Ndoye moom ngeen di gis nii. AGT News. في البحر يا من بالنبي هدانا زللت من في البحر قد هدانا. AGT News. ku ko gis baa nga dégg ko xam ne ku sell la li mu wane ci apparence am ak ci ay jëfam mooy ne nit la koo xam ne ku bëgg diine la ku fonk diine la waaye aussi taalibe murit la waaye lan moo xew dëggantaan ci kaawu ki nga xam ni mooy Serigne Saliou Ndoye jot nañu cee waxtaan ak kenn koo xam ne mi ngi foofu ca États-Unis moom sax ci li Serigne Saliou Ndoye doon yëngu ci la nekk bëri na lu mu ci comprendre am lu mu ñu ci expliquer ñu bëggoon ko partager ak sénégalais yi ñëpp dal ci mën a jëriñ. Qu'est-ce qui s'est passé? Serigne Saliou Ndoye daa nekk foofu ci réewum États-Unis di yëngu ci lu ñeel taxi driver maanaam chauffeuru taxi la di daw comme Sénégal li ñu fi gis nii li ñuy tuddee comme yango foofee nga xam ne day am kenn ku toog këram par exemple commandé nga dem jëli ko yóbbu ko ci destination am moom Serigne Saliou Ndoye mu am lu ni mel am benn gone gu jigéen gu mu doon yóbbu bi mu koy yóbbu ci yoon bi comme ni ngeen ko déggee ñu koy waxtaanee ci réseaux sociaux yi moom Serigne Saliou dafa am lu mu doon déglu lu ñeel alquran waaye ku jigéen ki ne ko ndax doo ma tegal musique mu ne ko noo man dégluwuma musique alxuraan laay déglu waaye qu'est-ce qui s'est passé problème de communication moo am ci digganteem ak ki nga xam ni mooy xale bu jigéen bi peut-être que moom maîtrise ci langue boobu nga xam ne mooy anglais dafa des ba waral ku jigéen ki am neneen nu mu ko interpréter mbir mi neexu ko mu ne ko mu énervé wu ne ko na ko may mu wàcc waaye instant bi mu koy wax ne ko may mu wàcc moom Serigne Saliou mi ngi woon ci autoroute bi mi ngi mel ni ñun rek ñu nekk ku nekk ci autoroute à péage bi te ñoom seeni ay loi ak seeni code de la route dafa tere ngay wàccee client ci autoroute bi lu demel waral Serigne Saliou ne du ko bàyyi mu wàcc léegi nag ku jigéen ki affolé commencé di yuuxu ci oto bi di def yoo xam ne comme rek kenn ku ñuy waaje ku mel ne ku ñuy séquestré bëgg laa enlever yóbbu la lu demel waral ñu dem ba kii di Serigne Saliou jëlee ci ay jafe-jafe ndax am na après ay jokkalante yu am ci diggante ku jigéen ki ak ñi nga xam ne ñooy agent de sécurité maanaam waa police yi nga xam ne ñoo ci mujjoon intervenir ba Serigne Saliou jamono ji nattu tegu ci kawam mi ngi ci kaso maanaam dañu ko arrêté mu nekk nag situation bu doy waar boo xam ne mën nañ koo jàngat ci ñaari fànn. AGT News. comme ni ñu leen ko waxee dafa am kuñ ci waxtaanal koo xam ne ci milieu boobu la nekk di ci yëngu nekk fële ci réewum États-Unis réew moomu dafa doon réewum liberté doon réew moo xam ne dañuy oytu bu baax a baax te di bañ lépp lu jëm ci wàllum discrimination Serigne Saliou nag defu ko waxu ko waaye ni mu comporté woo ak xale bu jigéen bi bu jigéen ki moom loolu la si njëkk a sentir peut-être loolu la njëkk a jàpp ba waral mu am réaction bu mu am vis-à-vis de Serigne Saliou beneen mbir mi mooy moom Serigne Saliou dafa nekk taxi driver maanaam day dawal taxem di dawal otoom du moment où nga yeb client rek comme ni ñu koy faral di waxee le client est roi moom li nga xam ne moom la bëgg loolu nga ko war a defal quel que soit sa ngëm-ngëm quel que soit yow say conviction quel que soit yow foo mënti féete instant bi nga xam ne client bi dugg na ci oto bi sax bu ko neexee ne wàññil li ngay déglu ndax daf may déranger ndax instant boobu commande bi moom moo ko def kon oto bi day mel ni moom client bi moo ko moom diggante
fi mu lay jëlee ba ak fi mu lay yóbbu yow client bi am nga droit sax ne ko tegal ma tel musique wala boog bu dee dafa am lu muy déglu lu fort lu la arrangé wul nga ne ko wàññil volume bi de telle sorte que moom chauffeur bi day obligé def ko ndax comme ni ngeen ko waxee le client est roi te jamono bi mu la commandé day mel ni moom oto bi kon li nga xam ne moom ay waawam la yow da nga cee war a mën a dox sauf que ngay wàcc li nga xam ne yoon da koo daal di tëral waaye puisque nag fii mbirum ngëm-ngëm la ñuy wax mbirum conviction te nga nekk ci dëkku jàmbur dëkk boo xam ne ñoom dañoo am gis-gis ak doxalin boo xam ne dafa ute lool ak ñun Sénégal fii ni ñu koy dundee ak ni ñu koy jëflantee dafay baax nga conformé wu ci ñoom nañuy doxalee conformé wu ñoom ci seen gis-gis ci lu ñeel wàllum religion entre autres de telle sorte que sa liggéey di nga ko def ci anam bi mu waree en toute diplomatie te doo ci jëlee benn jafe-jafe doo ci jëlee benn gaañu-gaañu lii benn la ci mbir yi nga xam ne ku jigéen ki mën nañ ne am na ci droit waaye ki nga xam ne moo di Serigne Saliou mën nañ jàpp ne comme ni ngeen ko waxee niveau de langue bi peut-être maîtriser gu ko ci anam bu jaar yoon mën na am sax moom bi muy tontu xale bu jigéen bi tontuwoo ko de mauvaise foi pour gëmloo ko ne wala boog pour wan ko ne ko man lii laa gëm lii laay déglu kon yow itam dama la koy imposer mais ci anam bi mu ko waxee ci dialecte bi peut-être bi mu utiliser pour moom mu mën ko comprendre dafa nekk loo xam ne maîtriser wu ko de telle sorte que mu jural ko mën nañ ne nattu bile te muy nag loo xam ne ñëpp a koy ñaanal ngir mu daal di ciy génn am na sax ay jéego yoo xam ne ñoom ña fa nekk ak sénégalais yi en général ñi ngi koy teg dinañ ci dikk léegi. AGT News. li waral ñu ne yow mi nga xam ne da ngaa nekk ci dëkku jàmbur da ngaa war a jéem a conformé wu pas nga def ñoom li ñuy def mais nga conformé wu ñoom ci seeni réalité ak ñoom seen dëkk na muy doxee mooy ne exemple Serigne Saliou tey bu doon dafa yàpp par exemple benn góor jigéen est-ce que bu demee dawal ba ci yoon bi gis ne kii góor jigéen la da koy wàccee ci saa si ne ko wàccal ci sama oto bu ko defee rek discrimination day dugg te ñoom nañ koy gisee ak nañ koy jàngatee dafa ute lool ak ñun suñu ay réalité au Sénégal mën nañ ne sax en Afrique kon ce qui veut dire que yow mi nga xam ne yaa nekk ci sa liggéey yaay xam nan ngay doxalee mbir yi en toute diplomatie de telle sorte que doo offensé doo tooñ par rapport ak réew ma nga nekk mais aussi da ngay mën a def sa liggéey ci anam ba mu waree jël sa li nga xam ne mooy sa ñaq dem jëriñoo ko continuer say ngëm-ngëm say conviction ak ci li nga xam ne kenn mënu la cee génnee loolu dafa nekk benn mbir moo xam ne dafa am solo lool te nag ñëw Donald Trump foofee ci États-Unis encore dafa bëri lu mu yokk ci loolu ci lu ñeel wàllum liberté yi mais aussi kenn ku ci nekk la nga gëm ñu bàyyi la nga exercer ko nga defee ko ci anam ba nga xam ne noonu la waree Serigne Saliou nag comme ni ngeen ko waxee il a agi peut-être selon ses convictions ak ci manque de compréhension par rapport peut-être ak xale bu jigéen bi li mu ko doon laaj mais aussi moom par rapport ak dëkk bi ni muy doxee mën na am maîtriser gul carrément business bi de telle sorte que moom mu doxalee ñu ni mel ba peut-être mu jural ko nattu bi nga xam ne ñun ñëpp teg nañu ci gët muy nag situation boo xam ne sénégalais yi bàyyiwuñu ko ginnaaw. AGT News. beneen mbir mi nga xam ne Serigne Saliou am na ci dëgg mooy ne moom amul droit wàccee ko ci autoroute bi ki ñu ci jokkool wax nañu ko ndax loolu ay mën nañ ne ay loi la ay règlement yu am ci dëkk ba waroo wàccee client ci autoroute comme mi ngi mel ni rek ñun Sénégal fii ci autoroute à péage waroo fa wàccee client di ko tijjil buntu oto bi muy daal di génn fi nga xam ne fa la nekkoon loolu Serigne Saliou daf ko teg ci yoon peut-être que nag loolu moo ko jural nattu bi ndax nit ki bu nekkee ci oto bi di yuuxoo def yu ni mel comme jigéen ñi rek ñun ñëpp xam nañ ñi nga xam ne noonu la ñuy réagir léeg-léeg bu ñu tiitee wala bu ñu jàppee ne dañoo ragal wala dañ leen a tooñ te mën naa aggraver situation bi de telle sorte que agent de sécurité yi nga xam ne ñoom ñoo intervenir mën nañ cee def te tamit dañuy koy wax parfois mu am discrimination ci côté race ak maanaam ci côté xeet bi nga xam ne moom nga doon ngay noir loolu yëpp dañ koy gis ba tey jii jeexagul carrément aux États-Unis ak yeneen ay réew mais ñëpp xam nañu ne ku jigéen ki réaction am moo jural tey jii lii dal Serigne Saliou Ndoye muy lu metti lool naqari képp kuy sénégalais waral ñëpp jugandoo di ko partager mais aussi di ko soutenir ndax xam nañu ne lii ko dal nii nattu la te suñu boroom moo ko teg ndax moom waaju sell la nit la koo xam ne boo ko gisee sax
mën nga koo sopp ndax da ngay gis sax leer boo xam ne mi ngi dégager ci moom, mais aussi sell teem daa dem ba feeñ ci ni muy dundee, aussi li nga xam ne noonu lay solo te muy nag mbir mu ama am solo. AGT News. kon nag gars yi li nga xam ne mën nañ koo comprendre mooy Serigne Saliou ci benn côté bi def na erreur, mais def ko ci coobareem, maanaam du moo ko bëgg wala moo ko tay lu ni mel daal di koy dal. nattu la, manque de compréhension peut-être ci moom am na ci wàllum làkk bi ak tontu bi nga xam ne servir na ko jigéen kookule, waaye leneen am na ci mooy sénégalais yi itam bàyyiwuñ ko ginnaaw, ñi ngi koy taxawu. ñoom ñi nga xam ne sax ñoo fa nekk di fa yeewoo am na ci ay initiative yoo xam ne ñi ngi koy tàmbali, boole kook di woo autorités yi à ce que ñu def seen kéemtalaay kattan ba taxawu Serigne Saliou Ndoye. te muy aussi un appel boo xam ne ñun ñëpp ñoo koy lancendoo ci képp kuy sénégalais koo xam ne yaa ngi ca bitim réew ngay dund ay jafe-jafe yu ni mel. gis nañ jàngat bi nga xam ne defoon nañ ko yàggul dara jëm ci Louise bi nga xam ne moo nekk fële ci réewum Italie, te itam mu fay dund ay jafe-jafe moom mi nga xam ne dañu koo jiin wàllum faat bakken. te muy loo xam ne itam autorités ya fa nekk muy député yi nga xam ne ñoo fa nekkee ak aussi ñi nga xam ne ñooy fay teewal état ñi ngi ciy def seen kéemtalaay kattan. loolu aussi la ñuy xaar fële ci États-Unis ñu defal ko suñu concitoyen bi nga xam ne moo di Serigne Saliou Ndoye, ndax kat sénégalais ak fu mu mënti nekk ci àdduna bi bu dee mi ngi ci jafe-jafe du si yaakaar kenn ku dul d'abord ay mbokki sénégalais am, rawatina kilifaam yi nga xam ne problème bu mu fa mënti am ñoom la war a daal di njëkk a gis. kon loolu moom moo di mbir mi. Serigne Saliou Ndoye dañu koy ñaanal encore une fois suñu borom taxawu ko ci jafe-jafe bi nga xam ne ci la nekk jamono ji. la ko fa dugal nag nattu la, comme te moom dafa nekk sax ci yoonu murit, tey jii peut-être lay gën a comprendre ne suñu borom da koo teg nattu tout simplement. peut-être que am na leneen lu nekk ci ginnaaw loo xam ne peut-être mën nañ ne beneen dimension la, waaye li am ba des mooy quelle que soit la situation dina am le soutien de tous les Sénégalais, dina am le soutien des autorités, mais aussi suñu borom du ko seetaan benn yoon, ndax kat boo nekkee ci yoonu njub tôt ou tard lépp lu mënti tegu ci sa kaw jàppal de nattu la, ndax am na leneen lu ko dàq fuuf loo xam ni mi ngi ñëw ci sa kanam. AGT News. kon nag mi ngi noonu, lii mooy jàngat bi nga xam ne bëggoon nañ koo def par rapport ak situation bu Serigne Saliou Ndoye mi nga xam ne boobu ba tey ñi ngi dégg ñu bëree bëri di ci daal di addu, muy nag loo xam ne baax na lool saa su nekk suñu mbokk sénégalais bu ci nekkee ñu taxawu ko, ndax loolu dong mooy suñu droit, mooy aussi suñu ay devoir. lenn la ñu mën mooy ñaanal ko, mais aussi def de telle sorte que autorités yi jéego buñ ci doon teg benn ñu teg ko ci fukk ba téeméer. lépp loo xam ne mën nañ ko rek bu ñu ci hésiter benn yoon, ndax kat réew mi nga xam ne fa la nekk muy États-Unis, seen doom ak lu ko mënti dal ci réew beneen bu mu mënti nekk dañu koy taxaw ba mu mat sëkk, duñu am lenn luñ ciy bàyyi, duñu am itam luñ ciy tergiverser. am nañ ci yaakaar ci suñu ay autorité, ndax boobu ba tey ñu ngi gis taxawaay bi ñuy am jëmale ko ci yeneen ay sénégalais yu nekk ci yeneen réew am fa ay jafe-jafe, te saa su nekk dañuy gis ne ay solution dañuy tàmbali di ko trouver, te ñoom aussi dañuy sentir ne kenn bàyyiwu leen, kenn abandonné wu leen, kenn bàyyiwu leen itam ci loxoy justice yu yeneen réew yooyu lay ngir ñoom ñu daal di ciy def lu leen neex. kon comme niñ ko waxee, nañu ko dolli ñaanal, nañu ko dolli soutenir, te na xam ne comme niñ ko waxee sànq, fu mu mënti nekk dina ànd ak ngëneel yi nga xam ne moom saa su nekk ca la doon dox da ca nekk, muy alquran ak yeneen i xasida yi nga xam ne daf ci doon daal di yëngu. ndax kat waaju baax ci looy mënti nekk di ci dox tôt ou tard ci jafe-jafe boo mënti nekk loolu dina la fekk si. loolee moo waral kon Serigne Saliou dañu koy ñaanal foofu mu nekk yàlla aar ko, sàmm ko, garanti ko, musal ko, muccal ko, génne ko ci jafe-jafe yii nga xam ne ci la daal di nekk, te muy nag nattu boo xam ne tegu na ci kawam. sénégalais yi setaanuñ ko ci, duñu ko ci setaan, dinañu ko jàppale. ñam fa nekkandool itam ñi ngi def seen kéemtalaay kattan, ndax dégg nañ initiative yu bëree bëri yoo xam ne ñoom def nañ ko jëm ci wàllum pétition, jëm ci wàllum cagnotte ak yeneen yoo xam ne yépp c'est tout simplement ngir moom ñu mën ko tirer d'affaire, maanaam génnee ko ci nattu bi nga xam ne ci la ko suñu boroom jamono ji
dal di dugal. kon li moo nekkoon mbir mi gars yi nañ ko dolli ñaanal di leen gërëm di leen jaajëfal ñu joxante dig daje beneen yoon ci beneen jàngat jërë ngeen jëf. AGT News.